murid bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi fu ngeen fi man di ne ci réew mi ak bitim réew waa kër sëñ Daaru Hasan di ay sëtam ay sëtaatam ay taalibeem ñoo leen di nuyu fii ci turu sëriñ Abdul Qadir mi xalifa bi waaye nuyoo bi jaay ci sëñ ko xalifa bi sëñ Daaru Hasan ñu soññe ko ci kër gi yëpp waa kër sëñ Daaru Hasan gépp wuy si ëtt yëpp wuy si ni ma ko waxe woon rek démb bi fi sëriñ Baara ñëwee ànd ak mbooloo mi mu àndal di seet si liggéey bi waxoon naa ko ne waa kër sëñ Daaru Hasan gépp ñu ngi nii wuy si nañ ci liggéey bi ëtti sëñ Daaru Hasan yëpp kenn desul tàmbalee ko ci sëñ Abdou Khadir mi xalifa bi te toog fi toogaayu sëriñ Ousmane Ndiaye ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan waa këram sëñ Bay Fallou waa këram sëñ Abdourahim waa këram sëñ Abdourasaq waa këram sëriñ Abdourahman waa këram sëriñ Bàcc ma Samba Ummi waa këram sëriñ Cheikh Mariam waa këram sëriñ Cheikh Ndiaye xiiwal waa këram sëriñ Mbacke Fatsila waa këram sëriñ Fallou Ndiaye waa këram ñëpp rek kenn desul ba ci seex si ñoom ñëpp maase nañ ànd ci liggéey bi nii ngeen ko séenee tey jii nuy wax ak yéen nag noo ngi ci fukki fan ak benn ci liggéey bi waaye ba léegi rek yéen a ngi gis seen waa kër sëñ Daaru Hasan nañ tàmbalee woon soppiwuñ ci dara suñ xëyee 7 heures dugg ci tool yi di gas garab yi fii ñu nekk sax weesu nañ garab yi waaye garab yëpp dañ ko doon gas ba am 40 centimètres ci suuf ñu dagg ko foofa suñ ko daggee til ko jal carya jal dàtt ya boo toppee seenub liggéey ba fii nga xam ne dal ba fañ tàmbalee woon ak fii tey ay kilomètres la yu limoo limu noonu rek lañ ko doon liggéeyee mbooloo maa ngi ngeen di seen ngeen liggéey bi seen ngeen yëngu bi ah maa ngi toog rek sëñ Cheikh Irada Ndiaye doomi sëñ Cheikh Fatsila muy jàmbaar ci liggéey bi macha allah ci taxawaay toog ak it ñi ngeen gis taalibey jëwriñ yi yàlla dogal taalibey jëwriñ yi sëñ Mbacke Mariamu moom sëñ Cheikh Mariamu mu yónni woon leen ci man di indi ay xiiwal ñu ngi nii toog fiñ may waxee yónneen bi fi ngeen accès kon ñoom ñooñu ñu di jàmbaar yoo xam ne ba liggéey bi tàmbaleeg léegi moom itam ah saa su ne bis bu set rek mu yónni oto bii taxaw ngeen di ko seen jëwriñ ji moo xam aw nag la ñuy indi wala ab ceeb la ñuy indi wala lépp lu jëm ci luy yëwénal liggéey bi ba liggéey bi tàmbaleeg léegi man nga ni daanaka rek bis bu set ñëw nañ fi wala buñ jëlalee beneen bis su ëllëgee ñu ñëw li ëpp sax bis bu set dañoo ñëw te bu ñuy ñëw rek bu ñu andiwunu nag andi xaalis wala ñu andi loo xam ne rek lu jëm ci luy yëwénal liggéey bi la sëñ Cheikh mi it noonu la fi nekke moom itam noonu rek la fi nekkal doxin bi benn la positif bi benn la taxawaay bi benn la kon suñ kilifa it di sëñ Moustapha Diop bi sëñ Moustapha Fati sëñ Jili ña nga ca dal ba xëy na seen yaram mayu leen ñuy accès ci tool yi waaye ña nga nekk ca dal ba fépp fu liggéey bi toll buñ delloo wax leen ko waaye kon daal gis ngeen liggéey bi nii ngeen ko gisee rek du kon lu ñuy wax waaye lu ñuy wane la seen ngeen mbooloo mi fi mu ne ragal naa ni midi war naa jot wala mu weesu waaye gis nga mbooloo mi 7 heures lañ xëyoon nañ xëye woon ba ni la ñuy wàcce fukki fan ak benn it ci tey nañ tàmbalee woon ba léegi bu doon weer bu doon ñaari weer boo del see nii rek nga leen di fekk kër sëñ Daaru Hasan nii lañ mos a mel ci ndigal ca nii la ñuy mel ci yoon wi am pësteef ñi nga sant taalibe yi di leen gërëm di leen ñaanal yàlla mi faj fa aajo yàlla na faj seen i aajo waaye ñi ngi sant suñu doom yi it di sëñ Mbacke Mariamu sëñ Cheikh Irada mii ni ma ko waxee ak seen rakk yëpp ñoom itam ci seenu taxawaay ci liggéey bi di indi ay xiiwal di fi indil ay nag lépp loo xam ne na tax mbooloo mi mën fee toog ndax kenn ku ne xam na nit
daa am na ko yàlla binde day lekk di naan soog a mën a yëngu waaye gis ngeen mbooloo mi ak cawarte gi xiifuñu maruñu jaaxlewuñu te tey noo ngi ci millions yu baree bari ci liñ dépensé ci liggéey bi te lépp ci kër Serigne Darou Assane la jóge jëliwuñ ko fenn millions yu baree bari weesu nañ ko te liñ jublu it lu mu yàgg-yàgg noonu rek lay demee jërë ngeen jëf. lu jiitu ñu doon jeexal rek. ci xam lu jiitu ñu doon jeexal. waaw ci xam fi ñu tàmbalee. ak fi ñu toll tey. waaw bu ñu mënoon a xayma. ci ñaata kilomètre la ñu dox. wala bëri bi ñu nekkoon mais daara bi ñu nekkoon. waaw ak tey ci ñaata daara la ñu toll nga xam ne njaboot gi tey ba la doon xayma. man nga xam ne ñeent ba juróomi kilomètre. bi fi ñëwee ak tey ñu ngi ci liggéey boobu te feeg liggéey bi ak fas yéene ñëw tey bu ñu mënoon a xayma rek ci tolluwaay boobu. waaw loolu de moom boo gisee tool yi ni ñu wax ni nangam kilomètre su ko defee kon mun buñ demee ba gis ni weesu nañ xaaj bi kon loolu rek mën nees na cee nattale kon dafay mel ni xëy na buñ ko xaymaa ci 7 kilomètres danañ jàpp ni dox nañ lu toll ci 7 kilomètres ci nattale fañ tàmbalee ak fii tey waaw loolu moom loolu lañ ci mën a wax yoo xam ne luñ ca weesu rek maase na set na dijji nañ ko buñ ca bëggee luñ ca bëgg a def mën nañ ko def bàyyiwuñ fa benn ëkk jal nañ lépp mu def ay jal bu dee ay dat ber nañ ko ku ko bëgg a jël yóbbu mën koo jëfandikoo ci matt wala këriñ wala lu nu mel jërë ngeen jëf te fekkewuñ liggéey bi ndax xam ngeen ni waa Kër Serigne Darou Assane Ndiaye daf cee bari ñuy génn di dem Italie wala France wala Espagne wala feneen Amérique ba tax na kon jamono yii day jamono yoo xam ni ñu bari ci ñi ñëwoon dellu nañ ni bu dul woon loolu mbooloo mi gën fee bari waaye kon ñii tukkiwul rek mën nañ ni ñoo fi des ñii tukki ñëpp ñi ci ëpp ñu nga ca réew ma waaye ñooñu ñëpp nag millions yu bari yooyu mooy wax ñu fereegoon ko ci liggéey bi la ëpp ci ñoom la jóge ndax ñoom itam ñu ngi nuy déglu saa su ne ña ngay soññante ca seen i mbooloo lu ñu am yónneenu ko kon loolu moo may waa Kër Serigne Darou Assane Ndiaye luñ song daan ko dañoo mànkoo bennoo yéeneente jàmm kenn ku ne da ciy xolub moroom ja moom ngay fekk ci xolam kon waa bitim réew it ñi ngi nuy déglu saa su ne ñu ngi woote di laaj fu liggéey bi toll ñu ngi yónnee lañ am moo tax liggéey bi fii mu agsi mu mën fee agsi murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sa